Ugoma Abda. Ugoma Abda. Bukuma abda, bukai laja aniswa. Suma senyon, mande bukuma amenda.
Jerejef Assalamu alaykum Jere wa ko ne xamne nak tay la tay suba la netti liba legi nak Abou Salah désormais li ni la ko beugé deug la dama beug ñuy télé ñew nga xamne fu 5h demi jotté ñu mëna arrêté du deug dama beug legi désormais fu 2h du matin jotté 2h30 ñu commencé nga xamné dinañ leen mëna bëggal ba ngeen contane légui nañuy télé ñew ndax kat weekend ba la jéré dama bëgg mu metti ndax weekend bi ci téggu dama wara voyager dëgg la suba nak waw papa ndjay jobo jibba suba nak ñi ngi jëm arène nationale mala xamal leen digënté Ëmma Seen ak Raqam Sathiès la ilaha illallah sidi diop war fa nek ci digg bi
jakarlok tafati nak balagay war leena wayal alpha sambalama kon suba gay buñ démé jarul telaw dé nañu ndék rek jubalé sat mala ñamal lolu ci régen jëf ay ci Tá, né? O ar de uaco no nhau.
Siri koko ñew na ak bëgg ci di leer na siri ba dela dela jikeet ju baax dugul di marata yaru lol ta tabete yewet yow ko rek dela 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 di nga ma bëgg wallahi tek ci ni nga ma yeen li da leer na mo lema sa borom keuru suriba gore nga tetabe nga gatt nga tank rar nga kenn gi fulla julu ñak fayda dela dela xale bi xew ci jamono waaw dela mo ñew na shirima khusuba tel shirimu shefal ñew na shirima gorjo deug deug kokko moy ndela suñu ndela national international ndela love you chimela chiri chiri ba deug deug taw yaayi sin ami ni ko ñu bëgge jappale nga ñu téral nga ñu li tax do bëgg mo moy Bangisa jokeriji, kinga mo funke. Dela bagulo kuachi manunya, dela dela, dela dela. I love you too. Shiri shiriba, shiriba ko, dela I love you. Hey, the whole
Merci beaucoup, mon amour. I love you too. Ndela mo bax mi. Yow nak mom da nga ma bëgg. Da nga ma fonk lolu. Serigne Ba day tok ici diom defar lu nice. Sant nit ku reuy mënuko. Serigne Ba day tok ici diom defar son bu nice. Ñu dajé mu dégglu lo mako. Ba aw ci souf ne la son bi daf ma neex waxal seuri mu jox mako ganako seuri jox ko sidi yow bo ñaké ki ñaan ben mom ñaké na ki ñaan témer ma ngi ñaan képp ku fi taxaw fi té bëgg ma ci sa xol bo ma tacc lé seuri ba yalla na la serigne babakar ci taccu ma ci jere jëf amna ben morceau bu graw bu may wajal mom moko bind moko composer moko arranger mo tek témoin mo def lépp né ma sidi sama participation ci zénith bi bu ko artiste yepp doon def artiste kenn ci xulo li rek dafa neex may jouer nga ñew dag sa salon bu 100000 and ak sa soxna ñew sétan ma yalla nga am jamm aduna bi yalla bo fi jëm lo télé té lo songu yalla nga ko daan gaay taccu watal len ma Serigne Ba waye jere jëf mo frère jamm ci yow légui nak dama bëgg Serigne Ba légui dama bëgg public bi ñu tam di télé ñew dama bëgg légui 2h fu mu joté 2h30 ñu commencé 1h Serigne Ba amna ño xamé 1h lañuy rër di Serigne Ba barké alcorane buma commencé 1h di nga ñëw 1h Serigne Ba signé lo man no 2h baxna wa alaykum salam 1h ana sécurité ñu vidéel ma Serigne Ba ana sécurité Serigne Ba inner tel na legui nak dama bëgg soirée bi commencé fallu bëgé na ko ni ñuy télé ñëw di télé jéxal acca jëre jëf ma ngi nuyu lo Serigne Machandam sama xarit sama jigen sama xol sama lepp Yassine lo ma ngi lay nuyu yalla na yalla defal la jamm acca ñu dem
lol isuma kuduriona semeloka akata kawai kimana shiri koko mande bagana lol tohola isuma dakwai juma satil ma bien avec toi Barbie, yeah, whatever. Give me up. Why did you not talk to me for? So my energy on my boy, got all my dilawayal. At the lateral, that lateral. Tata moi sama li lerno ma wa
yo ko len ma way doomu yaayu fi doomu yaayu mohammed baba ko ali do ko koy ma ko sidi do bi man ne de ko ne ba tay def lo ma waxulo luma metti ben yo baka yaru ka gore ka ta ta baka mu ka mandu ka e bullo Seria machandam.
Attention!
len fatale inshallah le 29 juin lam ñogi jëm fofu ci zénith de paris ma wara sété suma mak suma xarit khadilo bokkum dayu yassine lo bokkum day nday touti muy suma mak ju baxa bax di wajal nak le 29 juin ci lolu yassine fango nga ma ci lolu mo gëna rafet ci la ma ngi len nuyu mënul ñak yassine fago gu ngeuma deñ mo gëna rafet da nga ñew tok japp sa ñambur traité ka bi ok na neex ci de du matin bu may wacc di la wo la gam jamm jere jef acca gaay let's go Leila aka ka do mach indalel ngam ha ñata thank du bax da ko va acca gaay ñu dem Mais Abou Salah, aujourd'hui j'ai des invités spéciales, Diana Bouli et Tifounet. Ce sont mes deux invités spéciales aujourd'hui. Donc on va vous apprendre à danser le mbalakh aujourd'hui. Et merci beaucoup d'être venu. Et maximum de bruit pour Diana Bouli et Tifounet. Merci beaucoup encore. Et qui d'autre? Fatou Ndiaye rom Côte d'Ivoire Fatou Ndiaye ma ngi lay nuy yow nak kolof la lay lak Ndiaye jatta sa sante bi rek nakari waron nga sante Diop way ma ngi lay nuyu ma ngi rafet lu liggey bi yalla na yalla defal la jam ça fait plaisir quand même merci beaucoup acca
Corona, Vidia Maipur, Walunga, Yala Mario, é o Rosuber. Yara minha tudo é saia, e a amsa do terale.
ko sayay ndax ta xam nga bi nga dé daw li sayay da ci yow deug deug am do yi samaay bokum lay papa samaay may wo waaw sama ma ci tay ma way la yela ma sama yi gudul ma sama yow kuma ta go ba set ci la yow ni la war ko yi ko ba ko ni hakke non sedere ma way Shiri Khadija ja la yaal way ey mala bay mala bay bëru du bëgg ci bul ya jara ci bul ma ngi lay ko ma ta ko ba tet ci la man ni ma bëgg moy dem man dara Shiri Khadija mo la yaal way way la fay bëru bul e bu ma ta ko ba tet ci la ni la war moy dem man dara
Merci beaucoup, Mor Kumba. Merci beaucoup, mon ami, mon grand frère. Merci beaucoup, mon ami, mon grand frère. Massamba. Mangile Chiare Boubaha Bach. Wow, wow. Merci beaucoup, grand Massamba. Yow ni nga dekk ak man foma fekk téralman ma ngi lay remercier bu baakha bax mag yow ba aljana dundal yagal wéral merci beaucoup encore une fois ma samba ma ngi lay contané yalla na yalla defal la jamm acha iboy ñu ngalam let's go wa di len fatali nak Morkumba di wax sénégalais le 29 juin inshallah sidi job maga jëm fofu ci zénith de paris andi ci ak suma wa label suma tel ak suma grand frère Makhtar Diop muy bis bi nga xamné aduna bëpp ngoy wadjal waye nak suba inshallah ñi jëm fofu nga xamné moy arène nationale en live nak wara wayal ama sen satches waye nak wara taxaw jakarlo ak balla gay ak tafatine inshallah fofu lay xewé suba ci arène bi jere ngeen jëf Acha gay Parti é o moi, gis na como lute, na babuje, se rolou malem, se rolou bem no boye, o arnalo que me jetem, tomo mamá do madem, porque que me diem, girti que te vi do dem, xeri, o aye onde mamá, a vivi o. Baby yo rongon touru na jambagel kerto do fam na legio jomba jagi ni joxna la ko chéri yobul fulane limay xar ci yow boy gis na ko wolute amna ko buje ci holoma le mo Tano do malawe chokeneria. Yemon, Allah vidimar fidira ya Rastafora Isaac ya Ikeo. Bom Nukla, Big Chum, Bom Fire. Wakna kunyi,
alabai, bagana lalai. Quando malawe joker nenia, awake wakna kunye, wakna kunye. Yeah.
Barito, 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 rapu. Ay, barito, como era com mataro tu mate. Barito, rapu, puro cunho. Che, barito, como era com queque de sano. Barito, caramba. Luneca, cadê? Luneca, cadê? Que me sinto, barito.
barkine mo dama fekk may jouer ak wa esp bu leer na nga yor na xaliss ga fekk mo fa yekuti xaliss teral ma kon leg leg ma ak sila man nit dox la munu mo xum molo mais li ke ci te benis parito parito fini kay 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 am bongo am bongo am bongo am contana param si besor ñuna e mo sabi nak mang koy may ami kolle do mu nday goné yaay serigne bakke soxna lo waye nak papa sam mi senegal da fi nek ah fatou keita mi senegal france ma ngi len nuyu ma ngi am contentement ci teway bi dila wax dalal ak jamm e ma ngi ñaan sama soppe yi ngeen tatchul ma bu baax fatou keita kuko tatchu yalla nga fekke dewen tatchul len ma ko baax jeela jeuf ci teway bi contentement yalla na yalla defal la jamm waaw waaw kay taxaw ni ma xol la waaw mi senegal deugula la ilaha illallah ñaw sa jabar la am nga jabar ju bax yalla na len yalla la fal ciat fatou kayta mi senegal france ma ngi am contentement bu bax ci yow deugula ah dila won nak le 29 fofu ci zenith ba ya ngi ñew di nga ñew le 29 juin inshallah zenith de paris ma ngi la fay jox rendez-vous yow suñu rak nga suñu sak nga donc yalla na yalla defal la jamm encore une fois content na et merci beaucoup ci yitte yi nga ba yep ñewal ma jere jeuf rak ji content na fatou kayta iboy iboy foma yobbu ma ra ngi nonu sama rak sama xarit mbar bul dem taxawal côté ana iboy mbar bul dem mbar yap yow fi nga bok iboy waye nak suma mag da ñew maktar job suba tel joba juba ak rokhaya arona ndjay serigne modou ndjay serigne modou ndjay fajj katu aja bi domou nday moussa iboy fan nga ma bëgg yobbu promoteur bokou nday khalil ala ndjay Pira pa de tawa jamisoda, pira pa de tawa jamisoda, pira pa de tawa jamisoda,
petit promoteur, ou Alia Kurchege. Alpha Sambalama, Boucher, Sire Sambalama, Fabui, Fabui, Vave, Vave, Sambalama. Yiridim Kuli Boucher, Nyanse Birambanyin, Birambanyin Daoul Jami Soda, Mangelay Wayal, Boro Waliano, Hanare Rule, Jayo Jai, Jayo Jai, Jayo Jai, Nyayo nyay kulalal fande bouche samam teno bouche mene samam teno bouche samam teno fas wajuk danu bir kawen nunan taklen garme danu na jay bouche alfa sambalama alfa bayu mona bouche yembul kai kai alfa sambalama demé falé dana yungu dé da xamna ni mbeur mi woyi mom mbeur moko way mbeur mo way li li da kuma ko woyel sama buntu kër buma démé ci lamb ja buñ may ray sax dana dal li dafa yag fék woy wé magé wa wa ay alfa samalama bir samalama lolu barki dembu la
Je vous remercie encore d'être venu. Je vous remercie encore une fois. Atagaï, nous fêtons sur ma charite, sur ma dame, sur ma jumeau. Bokum d'aï bébé Ava. Atagaï, let's go. Yalla yalla defal la jamm mon ami. Ñu dem.
gëndi maga ñu ma gëna soriyay xel ma dem ci sidi jox rak sa sidi ñew na legi da nga mag wor na yalla Bye bye.
I'm
Come on.
Aisha,
deguma lolu ulay joy la ki ga bag mo bag la foko def ay sunga Thank you.